dal leen ak jàmm. Mandataire bu président Ousmane Sonko daal dinay génne communiqué boobee communiqué nag vidéo tay bi si lay dikk dafa leen jàngat yi nga xam ne nag am nañ ko si leeralal leen ko tamit ana lan nu wax si boobee communiqué ak fii nga xam ne nag fi la président Ousmane Sonko tollu jamono ji si candidature am ñu war ko valider am déet mu nekk nag ay guddi yoo xam ne nag xaw na lëndëm lool nag nekk na guddi yu doy waar si patriote yi nga xam ne jaaxle nañ lool si mbir mu ni mel ndax conseil constitutionnel dina nangu candidature bu Ousmane Sonko am déet ñu bàyyi leen nag vidéo bi ngeen teewlu ko. nekk na vidéo bu amam solo comme d'habitude rek ay jàngat si boobee communiqué nga xam ne nag bésu tey bi tamit nekk na bés boo xam ne daal dina nekk histoire si réewum Sénégal. yaa ngeen jëf, bu leen fàtte abonné di like vidéo yi partagé. mandataire bon déjà communiqué coalition bi la mais mandataire président Sonko bi moom moo signé communiqué bi quoi muy wax ak nag communauté nationale ak internationale ci li nga xam ne mu ngi xew Sénégal depuis le 16 mars 2021 mu ne dafa am benn coalition de parti boo xam ne ni lu ko composé mooy Front National, l'Union des forces patriotiques ak tamit comité de réflexion pour un développement intégral. ñoom ñoo formé coalition porté président Ousmane Sonko ci élection yi. nee na Ousmane Sonko nag moom ci boppam di Maître Clédor Ciré Ly le désigné comme mandataire am mu ne turu coalition bi moom ngay njëkk a notifié conseil constitutionnel. nee na notifié nañ ko depuis le 11 décembre 2024. le 14 décembre après mu ne le dossier candidature Sonko ñu déposé ko le 12 décembre. nee na le 14 décembre greffe conseil constitutionnel bi ci boppam moom moo ko yónnee convocation pour tirage bi nga xam ne moom lañ doon def tey. nee na tey ci tirage bi mu ngi génn 4e suba lay jàll mais moom mooy njëkk a jàll loolu la wax. nee na ci tirage bi tey Sonko moo jël 4e ci ñi war a jàll mais suba mooy njëkk a jàll. sama yaakaar nag amaana ne puisque parrainage député la déposé te suba ñi nga xam ne ni ñooy jàll les 10 premiers yi amaana moom rek ci am parrainage député peut-être amaana loolu moo tax moom mooy njëkk a jàll suba. en premier pour vérification parrainage li mu wax leer na vérification parrainage li nga xam ne mooy dernière avant dernière étape bi avant ñoo publier kii bi quoi avant ñoo publier liste définitive bi. nee na Ousmane Sonko en tout cas matal na li ko war yépp obligation yépp yi nga xam ne ni teg nañ ko ci kawam constitution teg ko ci kawam loi électorale teg ko ci kawam règlement yi nga xam ne ni moom moo tënk ministère yi teg ko ci kawam. nee na état Sénégal nag amul lu mu defut même luñ xalaatut sax def nañ ko pour bañ Ousmane Sonko déposer candidature am. mu ne loolu nag communauté nationale ak internationale teg nañ ko seen bët. mu ne tey jii nii avenir démocratie sénégalaise tey jii mu ngi ci loxoy 7 sages yi. Maître Clédor Ciré Ly moom moo ko signé. bii nag du waxu communiqué bi samay waxu bopp la parce que ci suba ba léegi daanaka waxuma ci groupe bi parce que waxoon naa ne man bon ay waxu kese yu duma ci waxati quoi mais bëri na ñuy nekk di wax naan ay dossier complet dossier incomplet loolu effectivement li nga xam ne moom le président conseil constitutionnel bi wax dafa leer nañ parce que tamit candidature yi ëpp na 93 xaw ma ku sa dossier incomplet matul doo fi nekk nag di créer ñi ay doublon dañ lay éliminer comme que sa dossier matul. voilà dossier bu matul mooy loo xam ne ni indi woo ko justifié woo li tax indi woo ko loolu mooy dossier bu matul parce que dafa am loo xam ne ni dafa nekk étude de forme am loo xam ne étude de fond la. étude de forme mooy 9 pièces lañ la laaj yow casier judiciaire indi nga casier judiciaire même bu dee casier judiciaire bu vide lañ la laaj sax yow nga indi casier judiciaire boo xam ne am na condamnation ba pare boole kaag leneen loo justifié kon ne condamnation bi mënu laa teree nekk candidat comme que indi nga ko rek dañ lay jël dañ koy jël considéré ko comme yow matal nga point boobu. voilà donc bu nekkee ne matal nga 9 pièces yëpp même bu nekkee ne sax fiche de parrainage yi par exemple DG joxu la ko mais yaa ko créer sa bopp sax indi nga fiche de parrainage donc sur la forme matal nga ko mu des nag loolu la boo ko matalee rek ñu vérifier la sa parrainage mu des nag étude de fond
étude de fond bi la ñuy def après vérification parrainage pour xool yow li nga justifier nii est-ce que réellement ça tient ou pas doog a déclarer les candidats officiels quoi doog a déclarer officiellement ceux qui sont retenus pour participer ci élection yi quoi loolu laa ci bëggoon yokk rek. dañoo toll ci moment yoo xam ne nii nit day utiliser bopp bi c'est-à-dire que doo amul nekkul di wax nii rek mais dañuy utiliser bopp bi. Casier judiciaire condamnation liy nekk ci casier judiciaire mooy une condamnation qui est définitive loolu la ñuy def ci sa casier judiciaire condamnation bu définitive. Maintenant même si la condamnation est définitive nekk ci sa casier judiciaire est-ce que condamnation boo xamee ni la code électoral daf nekk ku ko am doo bokk ci élection mais Sonko amul condamnation définitive kon casier judiciaire bu vierge la am man waxee ma côté boobu sax dama ne dafa am étude de forme ak étude de fond. Conseil constitutionnel li ñuy def suba ce sera une étude sur la forme voilà maintenant pièce bu dee par exemple dafa am ñu jàpp ne pièce yooyu noonu dafa manqué par exemple moom xam nga moom nee na déposé na 9 pièces yi bu ci amee benn boo xam ne gars yi dañ jàpp ne dafa manqué par exemple moo ko créé alors que am na lu mu ko justifié loolu nag bu boobaa sur le fond le conseil constitutionnel di xool après suba après parrainage yi par exemple après contrôle parrainage yi lay xool ndax ni mu ko expliqué sur le fond yenu na waanaa wala yenuwul maanaa voilà. Actuellement li gën mooy par exemple ñi nga xam ne nii peut-être gëstuwuñu lu bari nañuy noppi te wàññi wax ji actuellement ci situation boobu lañ toll maa ngi gis Assane di wax ay waxu Habib Sy waaw ba après bu nekkee dafa am dañ ko condamné pour escroquerie bu nekkee condamnation boobu noonu code électoral dafa ne kuñ ko condamné doo bokk du bokk léegi après loo ci kii Habib Sy vraiment li ma leen wax rek actuellement dañoo toll ci phase boo xam ne ñu xamut nañ noppi. nee na imam bu xutba sa xutba bu jub la xawalaa la ndaw ñi ñu ne ko Pastef nga bokk boo waxee dëgg ñu ne la Pastef nga bokk maanaam Sénégal moom daanaka boo fi taxawee ne dëgg lii dëgg la rek ñu ne la yow Pastef nga bokk quoi kon dafa mel ne Pastef dañoo nekk ci dëgg nag ñu ko ta wax ndax yow juge bi jëkkoon àtte mooy affaire Mame Mbaye Niang baxuma dañ ne ko Pastef nga. Sabati Faye ñëw ñu ne Pastef la bokk léegi 6 grande instance bi Ndakaaru bii nii tribunal grande instance fii ba fa nekk léegi moom fan lañ ko féetale ah ñoo am na yoo xam ne ci xel moo ko nanguwut quoi ñoom yaakaar nañ ñoom Ousmane Sonko moom képp ku ñëwee da nga war a teg ci moom kawam ay daan quoi daal ah xamuñu ne am na ci ñoo xam dañoo seenum njàng ak seen gëm-gëm ak seen formation bi ñu def nit mënu koo dindi si ñoom nit même bu ñu bàyyi ci ñàkk seen liggéey doomu aadama mënu koo dindi si ñoom mais dafa mel ne booy xool affaire yi dëgg yow boo doon ab imam di wax sax tuddoo kenn sax ngay wax directement ci li xew ci réew mi ñu ne la yow waa Pastef nga boo nekkee ci mbedd mi di wax dëgg ñu ne la waa Pastef nga boo toogee plateau télé wax sa gëm-gëm ak nu mu réew war a doxee wala nga ne lii ànduma ci ñu ne la waa Pastef nga léegi daal koo gis muy wax dëgg dañ naan la waa Pastef nga yow léegi ñoom lan lañ bëgg moom man lenn wong moo ma jaaxal si ñoom lenn maanaam bu fekkee ne nguur gi man nag bu ko ma foofu xalaat ñu bari nguur gi moo jox kër kilifa diine xaalis te man tey bu ma amee dem yóbbu ko ca kër kilifa diine ga te xaalis bi ko nguur gi jox man ca xaalis booba ca laa bokk kooku jërëm bi gi gaal gi la man de noonu laa ko mën a tuddee man wax dëgg yàlla waaye sëriñ day lekk ger moom boo ko moom nit wurut taxaw sax di ko wax moom sëriñ bi day lekk ger dañ leen di ger dañ leen di def nii ñooñu moom loo leen defal doyut moom kilifa diine yi moom loo leen defal rek doyut ndax ci ñi xëy na de ñi ma ci xam man ñëpp buñ xëyee ñi ngi fexe nu lislaam bi dundee ñi ngi fexe bu nit ku réer sax ñi lay fexee delloo si ñi ngi fexee dugal xale yi yor ay daara alxuraan di jàngal nit ñi alxuraan yooyu yëpp ñu ngi koy def di delloo si ñi ci yàlla dégg nga kon loo leen mën a defar rek doyut waaye ab sëriñ dañ koy ger ak ab sëriñ bi dañ koy def nii dañ koy def naa moom yooyu moom wax ci groupe sax daa ëpp moom wax dëgg yàlla dafa rafetut sax nag